mujj yi ma affiché maanaam kii oustaz bi oustaz yaakaar naa oustaz Touré la maa ngi koy nuyu au passage di nuyu mboolem ñi nga xam ne ci ngi jot vidéo bi mais kii au moins moom nag benn problème loolu laa bëgg a njëkk a leeral mais moom mi man nit ku ma jaaxal a ngi nii nit ku ma jaaxal nit ku ma yéem a ngi nii li ko waral mooy léeg-léeg damay dajeek ay vidéo ci biir TikTok bi léeg-léeg laa wax damay dajeek ay vidéo ci biir TikTok bi léeg-léeg mos naa ko seetaan ci benn émission bu ñu ko invité woon ca ITV déedéet bu ITV Leeral TV moom ak benn oustaz bu sant Sall mais moom li may yéem ci moom mooy day nekk ci ay erreur maanaam day nekk ci erreur nekk ci njuumte bu flagrant nag waaw maanaam njuumte bu am doole lool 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 waaye da ngay gis ne day lànk maanaam day bëgg won ki muy waxal ne yow yaa na ci njuumte mais du man non seulement moom mënut liir ab liiram setul mënul liir ñaareel mooy déggul arab moo tax oustaz maa ngi sàkku ci yow beneen yoon booy wax nga wax olof bàyyi arab bi oustaz yow déggu arab li ngay wax du noonu te yow doon nangu ne du noonu li ngay wax du noonu te yow doon nangu ne du noonu maanaam oustaz nga baalu mais yow da nga war a delluwaat daara ja est-ce que oustaz yow sa sëriñ bàyyi na la est-ce que sa sëriñ libéré na la oustaz nga baalu mais alluwa ji gàtt na lool nga baal ma nag yaa génn ci penc mi di wax moo tax ñu gis lii lépp mais wax dëgg yàlla képp kuy yëngu ci xam-xam dégg nga oustaz xam na ne yow mii sa alluwa ci selo nga baal ma nag maanaam oustaz yow da ngay jàpp da ngay ne ci njuumte gu jégg dayoo maanaam lànk bañ seetaan naa sa live ak oustaz Alpha Ba keroog maa ngi woon ci live bi toog ci suuf di dëggu di seetaan mais damaa mujj mere sama bopp ci temps bi ma jël toog di seen live bi ndax li ko waral mooy man dama xamul kii ban maanaam yow ban façon dëgg maanaam ci yow laa gis proverbe arabe boobu di wax naan innahu laa yadri wala yadri annahu laa yadri loolu ci yow laa ko gis proverbe boobu c'est la première fois ma gis ko ci doomu aadama mooy yow mooy insaanun laa yadri wala yadri annahu laa yadri te xam nga la ca topp mooy foofu ba ahmaqun insaan mooy nit ku xamul ba noppi xamut ne moom xamut oustaz mooy yow oustaz yow xamoo mais xamoo ne xamoo te nangu woo ne xamoo effectivement oustaz àll wa ji soriwul demal ci jaaraaja nga muraajawaat ku bëgg xam-xam nga nag ku bëgg xam-xam nga wax dëgg yàlla mais delluwaate ci téere yi delluwaate sa daara ja delluwaate man jàpp naa ne sëñ bi bàyyi wala de sëñ bi libéré wala de te bëgg naa xam foo jàng it nag maanaam bëgg naa nga def ab vidéo spécial boo xam ne da ñuy waxal sa palmarès ci xam-xam li tax ma def vidéo bii nag wax dëgg yàlla mooy wax ak waa réew wax ak waa Sénégal nekk fi oustaz lu yomb nekk fi borom xam-xam lu yomb la parce que Sénégal liy feeñ ñii rek lañ lay jàppe sikkim ba mbaxana ma ngay sol yëre ya ngay sol kurus bu gudd ga dégg nga booy wax di laal ñetti aaya ak ñaar mais kii ngeen baal ma mais xamul dara wax dëgg yàlla maa ngi